sur la 2STV, j'ai le plaisir de recevoir les frères Touré Kunda, qui bien sûr nous invitent ici même sur la 2STV. Ñu ngi leen di gërëm di leen ziar ci seen ñëw fii. ñu ngi leen di sant ci li ngeen ñu invité fii. waaw donc dañ lay bàyyi nga présenté wu. man maay Ismaïla Touré. Ismaïla Touré. kii sama. man may Cheikh Tidiane Touré saraxule di naan siixu mooy Cheikh. Cheikh Tidiane Touré. waaw donc là dañuy daal di ñëw avant tout d'abord ci seen album bi nga xam ne moom ngeen di waaj a génne bientôt album bi nag mu ngi war a tudd Lambigolo c'est ça. noonu la tudd album baa ngi tudd Lambigolo parce que daf ñuy fàttali jamono boo xamante ni moom la àddina bi yëpp noonu la àddina bi yëpp di dundee jafe-jafe àddina bi ak tolof-tolof yu tax nit ñi. di def mel ni presque ne ci jamono golo la ñu nekk parce que xëccoo bi fii ŋaayoo bi fii naxante bi fii sàccante bi fii fen bi fii sos bi fii pour am lu la neex am loo bëgg a dundalee sa waa kër peut-être loolu moo waral loolu mais comme àddina bi yëpp mooy doxee ci moyen bu mel ni ñun daal dañuy juger ne àdduna bi warul doxee noonu parce que il faut nit ñi yeewu xam ne mënoon topp di soppi affaire yi di nax nit ñi di jéem a ëlbati loo xamante ni du dëgg nga bëgg ko def ko dëgg pour rek am ci sa intérêt quoi. mais wax jooju ka moo ko moom du gouvernement bi moo ko xaw a moom tuuti wala. waaw ñëpp ko moom wax jooju c'est-à-dire que gouvernement fii nu muy bëree golo ak gouvernement Sénégal nu muy bëree golo. bëreewul ñoo yem mais sauf que du loolu rek moo ci rax li ci rax mooy aussi hommage bu ñuy rendre waaw njukkeel bu ñuy jox bërekat yi parce que bëre dafay sport boo xamante ni ñun bi ñuy ndaw sport boobu la ñu njëkk a gis suñu papa waaw mooy suñu papa bu muy jàppee ñun ñëpp doomam yëpp di leen yóbbu dimanche bi ci làmb ci depuis nag yooyu Casamance làmb réer ñu léegi làmb bi jël benn importance boo xamante ni bii fàttali nañu ñu fi nekkoon ñu naan leen Fodé Doussouba benn ak ku fi nekkoon ñu naan ko Falaye Balde ak ñu fi nekkoon Doudou Bakassar muy ay bërekat yoo xamante ni surtout Fodé Doussouba maa ngi koy fàttali su ma saan bëre su la daanalee su ko gars yi ñëwul nataal du jóg ci ko mu daaneel parce que mu ne bon du ma jóg parce que affaire wolof leerul. foog gars yi photo ma foog mu leer tu vois donc c'était souvenir boobu moom la ñuy fàttali c'est vrai que lamb ji léegi dafa jël benn dimension beneen proportion boo xamante ni c'est normal parce que loo gis dafa war a màgg mais nooy màggee waaw nooy màggee foog mu am nu muy ànde ak yar teggin ak affaire yu bëre mais bon noo gisee lamb ji tey yow man lamb ji nu ma ko gisee nii xam naa ne am na côté boo xamante ni. mais nga yaakaar ne nangu naa ko ci wala business la. bon tradition baa ngi ci. business bi daf si rax. c'est normal. léegi business bi su ci raxee dafa war a am équité mooy maanaam jub parce que mënul nekk rek temps wu Fodé Doussouba bi ak temps wu Falaye Balde temps yooyu xaalis bi amul importance boobu temps yooyu xaalis yu ñu doon. pour ko daan yóbbu ko ak yii du benn moo tax business bi bokk ci léegi nag su ci bokk dafa war a bokk ak toujours yar ak teggin loolu ci loolu nag ci jëf jooju sax gis nañ ci Lambigolo parce que organisateurs yi nu ñuy doxale ak lutteurs yi seen bopp nu ñu koy doxale ak gars yi nga xamante ni dañuy bëgg seen bëre couloir yi ñuy def yëpp pour kii alors yooyu moo ci rax ba lamb ji doon beneen histoire mais lamb ji boppam lu am solo la. voilà donc sànq maa ngi wax ne Ismaïla daf ñu doon ñëwal tuuti ci Lambigolo bi mais moom mi ngi ko doon wax ci beneen version aussi muy version politique bi yow tey ji Cheikh nan nga gisee politique Sénégal bi aujourd'hui en tout cas du man rek du Ismaïla rek mais je crois que daal sénégalais yi fu ñu munti na ci àdduna bi. jaaxle nañu trop parce que lii musula am Sénégal xëccoo bi xulo bi fii toj affaire yi revendication dafa bëri tellement que fu mu ne ni daal ragal nañu daal Sénégal jaxasoo et jaxasoo boobu nag kooku yaakaar naa ne daal yal nañ ci musal tamit ñun tamit ñu ànd ceeg suñu sago parce que suñu cosaan yi suñu maam yi suñu maamaati maam yi lu ñu tegal fii te Sénégal dafa di dëkk boo xam ne dafa am ñaan bu doy te ñaan boobu la ñu war a sàmm. mais léegi yaakaar naa ne daal am na dem nañu ba seen xol jeex dara lépp leen jaral pour daal pour nguur bi war a taxaw parce que dañu sonn. bon léegi nag kooku tamit kii urne yi rek la mën a dem
ci élection yi rek lay mën a jaar parce que élection bi bëri na ñu bëri bëgg a présenté wu. donc je crois que bu ñu war a sanctionné daal dañu sanctionné te bañ a yàq parce que yàq bi amul na benn maanaam mais nag boo demee ba sës ñu tere la def dara. foofu la gars yi di jógee di yàq. te ñun lu ñuy ñaan jàmm nekk Sénégal et puis paa bi mag la ñëpp xam nañu ne mag la moom moo ñu war a wax ne abal naa leen bu dee wax na ko yaakaar naa ne boobu wax bi dina wàññeeku. tamitam bu taxawee tam ne day dem. ah Sénégalais yi ñoo yore seen carte. ñooy dem wote. ñoom ñoo mën a voté. ñoom ñooy wote donc ñu seet nu ñuy def rek dëkk bi mun a gën a avancé parce que xam naa leen wóor na ma. yàq bu yàq Sénégal bu yàqoo. ku ñëw ak ku ñëwal. defar bi mooy gën a métti. donc rek yal na ñoo musal mais tamit yàlla def nit ki jub. bu mu am benn trafic bu mu am dara. Sénégalais voté dans le calme ñu contrôler yëpp avec des assises internationales ñu ñëw seede affaire bi pour yëf yi mun a set wecc. mën a clair leer mën a leer. waaw xam nañ ne album bi Lambi Goulo tudd damay ñëwaat ci ki ñu naan Ismaïla nekk fii représenté aussi groupe Touré Kunda léegi li ma bëggoon aussi ñu gën a wax ci seen musique bi yan thème ngeen di évoqué ci seen album bu bees bi. yi ci bëri ay thèmes yi jamono la. ay xiif bi mar bi ñàkk bi ak réer bi parce que jaxase bi fu mu am mooy fu nit ñi commencé jaxase seen càmmoñ ak sa ndeyjoor suñu demee ba yegg foofu rek sago jeex na alors loolu mooy loo xamante ni lu ñu war a sàmm la loolu nag naka lañ koy sàmmee muy ci ku nekk ci sa kër ku ci nekk ci sa weti waajur ku ci nekk ci sa cosaan parce que malaanoo cosaan mooy ubbi sa bopp ci àddina ubbi sa bopp ci àddina mooy tax sa àddina ubbeeku mooy tax sax lu tubaab di naan évolution nga xej ci alors loolu mooy loo xamante ni lii tey maa ngi réer sa question bi. waaw lan mooy seen thème bi ngeen di évoqué ci seen album. yan lan ngeen di wax ci seen musique. moom laa doon wax léegi ci li ñu doon wax ba mu dugg ci situation bi donc dama ko wax d'une façon générale. boo xamante ni soo dégloo li may wax. di nga xam ne soo tegee woyi yëpp. di nga ci gis loolu. alors am na fu ñuy woyee ñoo xamante ni suñu xarit la ñu woon nekk fi yàlla jëlee leen fi muy suñu xarit di suñu mbokk di suñu ànd jàmm wala di bépp doomu aadama bu génn àddina mu am nag boo xamante ni ñi tane yi la ñuy ñaan ñu xettali ñi ëppale parce que daanaka am na fa en général mais am bi jamono bi ñu nekk dafa demee boor de telle sorte que ñi am dafa mel ni dañuy ñaawal ñi amul te loolu mun na indi situation bi am ni Sénégal mun na tax situation boobu jaxasoo complètement bon thème boobu abordé nañu aussi thème jigéen ak jëkkëram abordé nañu thème. mais la ngeen di wax ci loolu jigéen ak jëkkëram. sëy dina yëpp nangu ne góor ak jigéen la góor lu mu am daf koy bokk ak jabaram lu mu am su ko neexee denc ko mais daf ci war a xettali jëkkëram parce que ñaari ñooñu ñooy def bon peut-être thème bu ma abordé la bu bokk ci beneen album mais da nga koy gis ci suñu woy yëpp parce que ñu ngi ciy woy saraxulle ñu ngi ciy woy bambara ñu ngi ciy woy wolof ñu ngi ciy woy bii rek la ñu woyu séeréer parce que bu ñu woy séeréer Léopold Sédar Senghor moom lañ ko rendre hommage ak ak français ak joola pourquoi ñu def noonu parce que dañu jógee dëkk boo xamante ni sanc ba dañ ko sancoon dëkk la boo xamante ni képp koo xamante ni dégguloo kàllaama waa dëkk bi sax xëy nga fa donc yooyu la ñuy indi ci suñuy actualité musicale te loolu la ñuy defe ne mooy tax xel yi ubbeeku bët yi ubbeeku ba pare dëgg mun a wax yëf yi dem ci kanam. D'accord aussi gis nañ ne seen album bi nga xam ne moom mooy waaj a génn bientôt dans les bacs am na benn morceau bi ngeen ci woy mi soif de la liberté lan ngeen ñu mën a wax ci morceau boobu. soif de liberté yàgg nañu woy nag affaire Casamance la ñuy wax ah. parce que dañu seetlu ne Casamance léegi ça fait fanweeri at Casamance amul jàmm. amul jàmm donc depuis temps président Abdou Diouf
problème Casamance baa ngi fi. jóge na fa tonton Ablaye Wade ñëw na mu ne dinaa ko régler. régler gu ko ba léegi. donc ñun loolu daf ñu métti moo tax ñu woy ko en français pour mu gën a nit ñi gën a dëgg. parce que bu ñu ko lakkee saraxule wala fii ne ñu dégguñu. wala tukkule ñu dégguñu donc moo tax ñu woy ko ci français pour ne doy na li laay war a suuli ñëpp dégg ko et puis ñu jublu chef d'état bu nar a ñëw daal war na góorgóorlu régler problème boobu rek ku ko mënul régler daal jarul nga nekk président ñun daal loolu mooy suñu problème musique bu ñuy def ni yëpp suñu album mi yëpp bu ñuy def saa ñu ko génnee dinañ fu ñu weel affaire yi Casamance bañu ñu yenn dëkk yi mais parce que foofu la problème amee te problème boobu la ñuy ñaan di lay war suli mu jeex une bonne fois ñëpp parce que Casamance Saraxule Joola Pulaar Soose Balanta Manjak Baynunk Wolof Séeréer lépp a ngi ci biir Casamance ñu ngi cohabité ñoo dëkk jàmm jàng fa mais léegi fu mu ne ni boo nee waa Dakar sax maa ngi dem Casamance ñoo loo fay wut loolu yàq na xol ñu ngi ñaan daal vraiment ci élection yi di ñëw ni le ku réglewul problème boobu le bokkuloo te ku ñëw tamit bul fen bul wax dëgg te tamit loolu bu weesoo affaire Casamance bi xale yi am liggéey bu ñu mun a am liggéey ngeen ne leen mënuma parce que président mënul def lépp. est-ce que aussi mën nañu xam ne yéen est-ce que aujourd'hui am ngeen kenn koo xam ne moom mooy seen préférence en fait moom ngeen bëgg a voter est-ce que am na ou pas. mais kooku wax nañ ko ba pare mais léegi xam nga lu des. damay xaar ñu wax gars yi candidats yi génn. waaw mu mun a gën a tànn. waxoon nañ ko ba pare. léegi nag élection yi mi ngi daw. dinañu gis bu boobaa ñu ñëpp mën a jublu ci. ci loolu ñu ne kan la ñuy voter. kan la ñuy voter. d'accord te loolu c'est important bugguma teel a wax nañ ko déjà. mais bugguma teel a dugg di continuer di wax. dañu béy ba nit ñii ñooy. mais si là je comprends bien xam naa ne président Abdoulaye Wade moom ngeen di voter kon seen carte du ci moom la jëm. du question woteel Abdoulaye Wade wala woteel Mademba parce que problème bi mooy paa bi nag yàgg na fi léegi def na fi 11 ans. mag la bon dëkk bi fu mu ne nii foo toll ñu ngi xas ñu ngi saaga ñu ngi toj ñu bëri kontaan nañu. kontaan nañu ñu bëri kontaan nañu mais je crois que ñu kontaan bëriwul. ñu mécontent ñoo gën a bëri donc paa bi ci li lay war a soli moom mooy seet moom mooy seet te Sénégal yi tam ñoo yore seen carte pour dem di wote aywa d'accord voilà donc bu fekkee ne yow ngi seet waaw woon yokk ci affaire bi mooy affaire yi Casamance bi du tey la tàmbale mi ngi tàmbale avant sax Senghor di ñëw parce que commencé wul ci Ablaye Abdou Diouf mi ngi commencé balaa Senghor di ñëw jamono tubaab bi la léegi depuis effectivement bi fi Senghor nekkee la coow bi commencé coow loolu nag mu ngi continuer ba léegi mat na léegi fanweeri at ak ñett exactement gaa yaa ngi xeex boobu gaa yaa ngi wax jooju. yéen a ngi seetaan seen chaîne de télévision muy la 2STV suñu invité moo nekk les frères Touré Kunda ñoom ñoo nekk fii tey léegi nag dañuy daal di ñëw ci sur le plan musical léegi dañuy wax ne en fait yéen souvenir ngeen am yi nga xam ne marqué na leen vraiment ci seen vie ci seen carrière musicale. su dee benn des bons souvenirs surtout. waaw mun nañu suñu mënee wax souvenirs yu bëri nañu tàmbale suñu. tournée bu ñu jëkk a def bi ñuy dem bu ñuy génnee album bu ñuy wooyee Paris Ziguinchor bu ñuy defee tournée boobu yàlla ak yonente bi xam na ne biñ koy def Sénégal dimbalewuñu suñu mbëri bopp suñu làmb bopp moo ñu taxa yenu loolu pour ñu mun ko def bañ nañ ko bi bu ñu demee defi tournée boobu bu ñu yeggsee Ziguinchor teg suñu tànt yi yëpp nit ñi nekkoon ci biti ñoo ëpp ñi nekk ci biir suñu laajee ñi nekk ci biir ñi fay ba pare mbaa kontaan ngeen ñu ngi leen di nuyu suñu wax ak ñoom ñiy yuuxu ci biti ñoo ëpp ñi nekk ci biir balaa concert bi tàmbale ñu ñaan nag njëkk ñi nekk ci biir ne leen ndax mun nañu li laay wuru suri ñu ngi leen di ñaan ñun waa Touré Kunda ñu ubbi bunt bi ñi amul billet dugg boobu la ñu njëkk a def muy loo xamante ni ñu ngi jàkkaarloog armeer yi di way muy loo xamante ni suñu xol la daal ba pare ci biir souvenir boobu mu am beneen bu mu jur parce que bi ñu fa ñëwee la ñu dem tëggi stade Demba Diop tabaar fakal la. ban année la. bés yi at yi nag man dama koy fàtte. 1984 85. ça fait longtemps ça hein. waaw début bi en fait donc bés boobu ñëpp la ñu invité
muy Sénémali temps boobu ñoom Oumar Pène ñu ngi Super Jamono temps boobu ñoom Oumar Pène ñu ngi ci biir. maa ngi koy nuyuwaale parce que daje nañu barki démb ci concert yi Baba Maal bi concert bu neex 25 anniversaire bi woy affaire bu neex a neex waa artiste bu toll ni kooku di def lu muy def wooñu nañu ngeen ñëw leen jàppale ma ñëw leen ngeen seede ma loolu dafay exemple boo xamante ni ñun ci suñu gis-gis bi ñuy def Stade Demba Diop noonu lañ ko gisee woon ci njëlbeen ñëpp la ñu woo am na sax ñu fa jox micro ñu falaxe ko bon ñu jóge fa Nelson Mandela jóge kaso génn kaso François Mitterrand ne fii Touré Kunda laa bëgg mu taxaw fi boobu fii la woon place Trocadéro muy ñaari bés yoo xamante ni c'est des souvenirs inoubliables ci souvenirs yi ñuy fàtte nag ak yu naqati yi jamono yooyu la suñu grand frère bi nga xamante ne mooy Amadou Touré waaw mooy mauvais souvenir parce que ci souvenir yi la bokk donc mooy suñu mag boobu nga xamante ñun tànkam la ñu topp moom moo ñu indi moo dugal daal musique suñu xol yàlla jékki-jékki tàggoowul kenn këf ko parce que dafa jékki-jékki rek faatu subitement arrêt cardiaque lu nekk wax nañ ko ci jotuñu kii alors ñu mujjee wolofal yëf yi defuñu sax autopsie waaw xam ne mbirum yàlla la waaw donc ñu ne souvenir yi ñu doon fàttali mooy aussi Amadou bokk na ci parce que souvenir boo gis dafa am lu neex ak lu naqati bés bu ko yàlla jëlee fii mu jóge fii dafa doonoon lu ñu bett parce que ñun moo nekkoon suñu làmp moo ñu leeralal suñu gis-gis ci mbiru musique bi bon souvenir yu mel ni suñ koy wax dañuy waxaale aussi yu naqati yi su weesoo loolu su yeneen souvenir yi ñoom mooy suñu disque d'or yu ñu fi liggéey du 45 tours double album là avec 33 tours un grand LP parce qu'à l'époque il y avait des vinyles c'est l'époque des vinyles bon teg ci aussi li may wax ni yàggul mooy bi ñu demee defi toute la tournée américaine def toute la côte ouest ñu jeexale benn salle bu ñuy ne Carnegie Hall di salle boo xamante ni xamuñu ko woon ñun ñu ñuy organiser ñoo ñu fa yóbbu mais bu ñu yeggee Carnegie Hall la ñuy soog a xam fu ñu ne parce que d'abord nu yëf yi déroulé ak nu gars yi organisé ngay xam ne mais ñii fu ñu ma jëmee Carnegie Hall passé ñu xamante fa Carlos Santana mu génnee benn album boo xamante ni ñu koy woowee Supernaturel album boobu jël suñu benn woy boole ko ci mu nekk benn fusion non une interprétation sax dafa interpréter suñu woy bi carrément mu jural ñu ñaari Grammy Award donc voilà c'est énorme et c'est une continuité nag àddina nag daf noonu la dafa am est-ce que da ngeen Sénégal ñu recevoir leen suñu disque d'or sax recevoir ñu xam nga ñun suñu sañoon tey malheureusement non suñu sañoon tey kaas ne bokkatuñu sax Sénégal man sama wàlla parce que dafa mel ni c'est yaa ko wax si c'est vrai voilà et dafa am importance parce que sa mbër soo ko ngembul du daaneel kenn parce que taati nañ lay demee làmb ji donc pour gàttal wax ji terewul bu ñu demee ba jóg foofu la ñu commencé te su soobee Nabil Izati foofu la ñuy continuer di dem mais temps yi ñu fa doon jëkk a dem suñu moyen bopp lañ ci dugaloon ñun ñoo doon demal suñu bopp mais ku ñu soxla léegi nga bëgg ñu fa yóbbu ni ñëpp di def pour yóbbu ñu dem tëggi noonu ngay def soo ko deful rek du ñu mun a ñëw parce que du ñun rek du maak moom rek ñooy woy dañoo am ay musiciens am ay techniciens am ay gars yu ñuy àndal ñoo xamante ni soo leen fayul du ñu liggéey te ñun mënuñu fay ñooñu te ñeneen war leen fay. Donc en gros lii laa la mun a rëddal nii nga gis quoi. donc loolu am na solo ba tey ñu ngi ci 2STV damay daal di ñëw ak kii aussi di Cheikhou nekk fii dama koy jëmal laaj ndaxte 2010 2011 am na lu rëy lu amoon Sénégal muy FESMA bi te c'est vrai que gis nañu artistes yu bëri Sénégal mais gisuñu vraiment muy les frères Kounda comment ça se fait. les frères Touré. voilà. ah xanaa nga laaj ko gars yi ñun daal mag Ismaïla ñoo demal suñu bopp. gis nañu artistes yu bëri jóge partout dans le monde ba ci xaw ma dëkk pays de l'Est américains yi pays de l'Est cargo yi di dem indiens yi ñëpp a nga fa woon de mais Touré Kunda daal dafa mel ni daal xaw ma daal mais laa dal gars yi parce que du benn yoon mais
ñun premier festival mondial des arts nègres avec le vieux Ablaye Ndiaye c'est ça. boobu neexoon nañu trop parce que on était en Casamance mais suñu xol dafa doon il y avait la joie Sénégal yëpp a yëngatu. dëgg la ñëpp a yëngatu lamp yi ñu tàllee lamp yi. ñëpp dëgg la mais bii daal. kenn gisu leen daal. bon daal gisuñu daal mais ñun gis nañu suñu bopp ñëw est-ce que dañ leen invité ou pas est-ce que vous vous êtes convié ou pas. invité wuñu. kenn invité wu leen. invité wuñu ñun ñoo invité suñu bopp parce que Sénégal. ñun ñëpp a ko moom. dëgg la bu ñu invité wul. ñun ñu dem seeti suñu mbokk yi. d'accord. mais nag aduna nga sa kanam. dëgg la waaw loolu am na solo wax jooju xam naa ne ku nekk dina xam naka la koy mën a gisee ba tey yéen a ngi seetaan seen chaîne de muy la 2STV ànd ceeg bien sûr les frères Touré Kunda nekk fii ci la 2STV donc bëgg naa aussi ngeen wax ñu tuuti yéen na ngeen gisee aujourd'hui la musique sénégalaise surtout les jeunes ñi nga xam ne ñu ngi ci musique bi yéen nga xam ne yàgg ngeen ci ça fait des années yéen a ngi ci yéen lan mooy seen gis-gis ci côté boobu. suñu gis-gis ñaar la loolu ñu naan sabar. suñu maamaati maam yi dañuy ñëw fekk ko fi ñoom ñoo ko taxawal ñoom Wiye Seng Fay ak bàyyi ñooñu mooy papi ñoom voilà ñooñu ñoo moom sabar ak Doudou Ndiaye Rose rakki ñooñu la donc bokk na ci ñoo xamante ni dañu continuer tabax bi loolu nag la suñu musiciens yi jël léegi sabaroo ko mbuboo ko moom ko ce qui fait que dañu dàq gars yi je me demande ndax sabar tànn bér amati na sax je me demande ginnaaw ngénte ndax leen am na fa lu dul ñiy woyaan jamono boobu nag sabar foofu la amoon place mus naa dégg bés benn tëggkati koora naan ñu waa grand gis nga de ñun affaire bi suñ ci boolewul sax sabar du dox ma ne dof lu leen bu leen ci boole sabar koora fan la mus ànd ak sabar yéen a ngi jaxase ceebu jën bi ak supa kanja ko kenn musu ko gis donc c'est-à-dire que dama bëgg a wax ne rek boobu genre musique la mais am na benn genre musique boo xamante ni mun na doonoon sax sabar mais ñu jël ko pour sotti ko defar ko ba nga xamante ni ku nekk Amérique ku nekk Chine ku nekk Japon su ko déggee gis ci boppam loolu mooy création artistique. loolu nag mun naa lim suma baaraam du mat juróomi nit. d'accord waaw ngeen jégal ma bugguma lim kenn mais am na liggéey bu bëre bu ñu desee ci côté boobu boo xamante ni mun nañ ko yóbbu mu passé dem fu sori loolu mooy ñaari musique yu différent yu am Sénégal. d'accord léegi nag dañuy daal di wax seen première fois en France ba ngeen njëkkee ñëw France lan moo leen marqué. bon man lu ñu koy waxee ci français mooy choc culturel parce que man fu ma toog rek français wala fa lay lakk wala saraxule wala soose mais foo dem gars yi tubaab la ñuy lakk alors léeg-léeg bu ngeen demee añi wala ngeen dem reeri ci restaurant ma gis ku nekk laal poosam ñu diviser xaalis bi ku nekk war a fay ma ne waa lii mooy lan yooyu jaaxaloon na ma lool ak liggéey bi ak sedd bi. ma jékki-jékki ne suma waay fekk ñu génne premier disque bi daal ma ne ko daal man seen dëkk bi daal abal naa leen ko maa ngi ñibbi ma dellu Sénégal man waaye man loo fi wut Sénégal amuloo liggéey amuloo dara mais ça m'a fait du bien nag ma dellu Sénégal toog fa 6 mois ma gis sama bopp ma dellu si nag j'étais beaucoup plus préparé parce que Ismaël ma doon oo pour ñëw. boobu temps sabaru ma woon sax parce que man rek maa ne woon kër ga ñëpp demoon ma war a toppatoo jaboot bi paa bi ak mère yi kër gi la famille nombreuse donc j'avais du mal pour ñëw mais bu ma parents yi ne ma demal wéet na demal nga fekki ko ci laa ñëw ci laa gis mais j'aime beaucoup léegi France daal dafa mel ni Sénégal pour man. mais nag lu ma trouvé tam France mooy liggéey bi ñu nuñ koy defee. du non seulement création bu Ismaïla wax mais fay bi dafay jaar ci yoon. du comme bu ma nekkoon Espérance Jazz de Ziguinchor bu ñu amee rek ñu séddoo ko ñu dem. fii profession lay doon kii la quoi liggéey dëgg la quoi donc nu ñu bëgg suñu Sénégal parce que bu ñu fa delloo tey du ñu am loolu. te dëgg naa bi may dem ñu ne ma waaye yéen da ngeen yàgg foofu loolu mais ñun ñoo xam lu tax ñu yàgg te ñu fi yàgg bés bu ne suñu xel a ngi Sénégal Ismaïla sax waxoon na benn affaire suñu création bu ñuy créer Sénégal la ñuy njëkk a science soog a créer. sa première fois Ismaïla ba nga duggee ci transport yi lan la doon def la première fois.
bon man suma première fois parce que métro par exemple. waaw parce que man dama mus a sopp te ba tey maa ngi sopp donc lu ma bañ ci àddina mooy lu ma të ak lu ma bëggul ci àddina mooy lu ma jaaxal foog ma dem firi ko xool lan la moo tax may niru ko dëgër fit moo tax lu ma xalaat wax ko moo tax ku nekk ku ma àndul ak moom man la ànduma ak moom mais gaaw naa wax baal ma ci kaw suma tooñee nag lu ma jaaxal ci situation dëkk bi mooy ñàkk nuyoo bi au début da ngay nuyu nit mu lay xoolaat soo insisté mu ne la mais foo ma xamee da ngay doxe bàyyi. Sénégal c'est courant mënoo romb sax bañ a nuyu. mais mënoo romb ne te nuyu la ko. non dañuy ne mais kii fu mu jëm ki mbokki fan la. donc situation boobu daf lay wàññi sax parce que après man demoon naa ba sax damay daje ak yow ngay sénégalais comme man ma wax ak yow d'emblée sans nuyu la sax yow yaa may demee grand doo nuyoo ma ne ah ici yaa ngi bëgg a tarxis tu vois alors loolu mooy soppeeku jamono soppi la. nga déggal suñu culture dafa ne foo dem ci àddina fekk nit ñi di fecc benn tànk ajal bi ci des nga fecc bu leen won ne am nga ñaari tànk xam nga lu tax loolu parce que di nga susciter jalousie di nga susciter ay xeex di nga susciter lu bëri mooy aussi soo yaroo ci teggin soo demee bërëb fekk gars yi xejal la ngay lekk doo jël ndawal bi yëpp daal doo nekk dans une position inconfortable boobu bu loolu mooy différence culture bi loolu moo ma choqué li ma choqué ci différence culture bi nag dafa bëri trop parce que nit ku ñuul ak xeet bi dafa am lu mu véhiculer l'islam bi ñëw fekk fa li mu fa fekk parce que l'islam dafa ñëw fekk fa ñu taxaw ci leneen ñu jël ko xejal ko dugal ko moo tax d'ailleurs soo demee suñu dëkk Casamance da ngay gis ñii di pratiquer islam ba pare di dugg ci xamba yi du jeex sax ci lébu yi voilà du jeex sax ci lébu yi parce que dañuy pratiquer l'islam ba pare di pratiquer loolu mooy bañ a réer bi ñàkk a réer bi mais nag nekk ci situation boo xamante ne da ngay bañ a évoluer xaalis bi ñëw léegi rek nga jël ko dugal ko sa poos alors que war nga xalaat ëllëg war nga xalaat njaboot bi war nga xalaat sa jabar war nga xalaat ñeneen ñi xam nga ko doo ko parax yemale ko ci yow. donc c'est des genres de choses yoo xamante ni suñ ko comparé très fii ñun suñu defee comparaison bi ci dëgg-dëgg dañuy nangu ne ñun ñoo nekk ci dëgg parce que suñu nekkuloon ci dëgg boobu ñi compter ci ñun ñi yaakaar ci ñun nekk Sénégal du ñu am lu ñu tabaskee du ñu am lu ñu ndogoo. lu waral loolu ñàkk réer bi am ba pare bañ a fàtte ginnaaw. loolu am na solo donc Ismaïla xam naa ne li ñu dese ci waxtu bareetul dañuy daal di jox kaddu gi encore suñu frère mu nekk fii léegi bëgg naa nga wax ma noo gisee 2STV. ah 2STV de moom si bii mooy je crois suma 3e fois ma def ko. yenn yi c'était à Dakar. sur place et puis c'est la première fois fii. comme nu mu ko waxee dañu doon romb ñu gis ab béréb bi non c'est pour rigoler donc dañu ñëw on était invités pour participer et puis on est très heureux de passer sur 2STV. tout à fait seen album bi c'est bientôt dans les bacs kañ la war a génn exactement. bon je crois que nañ ko jeexal fii la weer bu dee mais bu soobee yàlla daal au plus tard daal début janvier daal dinañ ko jot bu dul décembre daal nañ ko jot début janvier. d'accord léegi nag bëgg naa wax Ismaïla balaa ñoo jeexal est-ce que mën nañu am benn a cappella benn featuring boo ñu mën a defaral loo xam ne seen musique bu bees bi la tak ñu jéem a xumbal tuuti si possible. naa la tooñ ne la ana fonde bi wala ana zombi bi. parce que yow nga bëgg ma woyloo te joxuloo ma tàngal suma naa la ko jox kañ nga ma koy jox tout à l'heure kon laajal Tidiane Tidiane ba ànd nga ci loolu oui mais dama doon science quoi parce que woy bi boobu fonde bi mooy mën nga créer def fonde ak sombi wala ngeen jox ñu Fatou Yo wala Emma wala soif de la liberté Fatou Soy Fatou allez c'est parti benn a cappella bu ndaw avant ñu recevoir aussi Mahamadou Lamine Sagna
Fatou Yo sax parce que dafa am lu ñu ci defaat. waaye dañ ko def en wolof. kan ba waaw oui c'est vrai parce que Fatou Yo lu tax moo doon lu intéressant. waaw parce que woy la boo xamante ni bi ñuy xale. lañ ko dégg. parce que ñun ñëpp def nañu scoutisme. te scoutisme nag dafa mel dafa am woy yi di jóge ay Ghana di jaar ay Guinée. ak di yegg si Sénégal. waaw ñun ñu ko doon wooyee nag phonétiquement dégg te xamuñu lu mu doon tekki. léegi dañ ko jël. ëlbati ko. d'accord waaw def ko Fatou dëgg mooy. Fatou yow dem yóbbuwale ma. Fatou yow bul dem bàyyi ma. Fatou yow taaru nga. Fatou yow sama xarit la. Fatou fay Fatou ne ma Fatou may san waay bul dem bàyyi ma. buñ la mbele mani buñ ma mbele buñ la mbele yow yaay seega nga yaay as buñ ñu mbele yow yaay seega di yaay as buñ ñu mbele. Voilà donc, c'était tout simplement le frère Touré Kunda, ici même sur la 2STV. Donc on va tout simplement recevoir aussi Mahamadou Lamine Sagna qui va nous parler un peu de ses projets pour le Sénégal. Professeur Mahamadou Lamine Sagna, même aussi nous na Paris fi dali ñëw seet si ñu aussi dañ koy daal di ziar bu baax a baax. Bonsoir. Oui, bonsoir. Très content d'être là. Surtout avec mes grands frères, les Touré Kunda Samadjami. Enfin, c'est une façon de dire, mais vous savez, depuis l'Empire du Mali, les Touré et les Sagna sont des cousins de plaisanterie. C'est les accords de Kouroufan Fouga. Attends, j'ai toujours du mal avec ce mot-là, mais c'est la constitution du Mali qui a été faite par Sundiata. Donc depuis lors, les Touré et Kouroufan Fouga, voilà, c'est ça. Voilà. Donc on va vous laisser tout simplement vous présenter aussi. Vous êtes qui exactement, pour les personnes qui ne vous connaissent pas? Ben, moi, je suis déjà le petit frère des Touré Kunda, Sihou et Ismaël. Je suis donc de Ziguinchor, Casamance, et je suis enseignant aux États-Unis à l'université de Princeton. Et donc, spécifiquement aujourd'hui, je suis là pour parler de l'association des Sénégalais de la diaspora, Ressources Sununet, l'organisation dans laquelle nous essayons en tout cas de mettre les ressources de la diaspora sénégalaise à la disposition des Sénégalais et du Sénégal. Et heureusement, les grands frères qui sont là, toujours dans leur esprit de solidarité, m'ont accompagné et nous accompagnent encore avec d'autres personnalités. Voilà, en gros, une présentation sommaire. D'accord. C'est quoi en fait Ressources Sununet? Oui, Ressources, c'est la rencontre des Sénégalais pour une organisation utile des ressources des expatriés. Et donc, c'est une organisation que nous avons essayé de mettre en place depuis 2004. À partir des États-Unis, on a des comités aux États-Unis, un peu partout au Canada, en France. Et donc, l'idée essentielle, en tout cas, c'est de mettre les Sénégalais ensemble, là où ils sont, avoir un esprit de solidarité, puisque nous sommes convaincus, comme d'ailleurs ils l'ont si bien dit, nous sommes convaincus que ce qui est important dans la vie de l'homme, c'est la grandeur et non le succès individuel. Autrement dit, dans quelle mesure on met le succès individuel à la disposition du peuple. Et c'est ça qui fait que nous pensons que, quel que soit nos succès individuels, on doit essayer de s'entraider. Voilà. Depuis quand vous existez en fait? On existe depuis 2004. Au passage, les grands frères ont oublié, mais on félicite Amadou Maktambo, qui est notre président d'honneur et qui fête ses 90 ans. Je crois qu'ils sont en train de faire un petit coucou à lui. Oui. Donc, ces 90 ans, Amadou Maktambo, depuis 2004, a accepté de nous accompagner. Avec lui, d'autres personnalités comme le Feu Kebambay, Lamine Diak, Cheikh Hamidou Khan, donc tout ce qui compte en gros comme les grandes figures citoyennes du Sénégal. D'accord. Pourquoi le Homing? Oui, enfin, on a pris ce mot homecoming aux États-Unis parce qu'on a l'habitude aux États-Unis de se retrouver. Et c'est une façon de dire qu'on va au retour aux sources. Comme le dirait Cheikh Hamidou Khan, on fait le recours aux sources. Okay. Parce que le retour aux sources est peut-être impossible. Mais le recours aux sources, c'est-à-dire qu'il faut repartir sur les bases pour mieux repartir, pour mieux reconquérir le monde. Et on a besoin donc de partir, de discuter entre nous des problèmes du Sénégal, de voir dans quelle mesure on peut apporter nos contributions
contribution, parce que c'est pas normal, par exemple, que moi, je vais enseigner dans l'université la plus importante, en tout cas en undergrad aux États-Unis, et que, par exemple, je fais rien pour mon pays. Mais comme l'ont dit Ismaël et Seho encore, c'est pour cela que j'adore bien discuter avec eux. Et, on peut pas faire les choses de façon pas organisée. Et qu'aujourd'hui, par exemple, il y a beaucoup de gens de la communauté des expatriés, des Sénégalais de la diaspora, qui veulent faire des choses pour le pays, mais il faudrait aussi que, quelque part, qu'il y ait une certaine éthique que les gens voient. Donc, moi, je sais que j'ai discuté avec beaucoup d'amis qui me disent que, écoutez, on veut bien aller travailler pour le Sénégal, mais pas question qu'on voit des nouveaux riches qui prennent l'argent du pays. Donc, et surtout dans quelles conditions aussi. Dans quelles conditions? Et de ce point de vue-là, on refuse complètement, c'est une position philosophique et politique, on refuse de mettre à la disposition de n'importe qui nos ressources. On le fait pour le peuple, les associations, organisations qui n'ont pas les moyens, mais parce qu'on ne peut pas concevoir que des gens puissent aller habiter dans des 5 étoiles à New York, alors qu'ils nous demandent en même temps de faire des choses gratuitement. Non, voilà. Absolument. Et puis, c'est quoi le programme? Oui, cette année, c'est tous les 2 ans donc, que nous faisons le Homecoming. Cette année, le thème, c'est sciences, technologie et développement. Nous sommes persuadés qu'il est impossible que l'Afrique se développe sans développement de la science et de la technologie. L'histoire récente le montre. On sait que la Corée s'est développée en investissant dans la science et la technologie. La Chine, un petit peu, mais surtout l'Inde et aujourd'hui Singapour. Et tous ces pays qui sont développés dans le monde ont à peu près 5% de leur PNB dans la science et la technologie, en tout cas en budget de recherche en sciences et technologie. Et nous savons que c'est peut-être trop, peut-être pour le Sénégal à l'heure actuelle, mais sans la science et la technologie, on pense qu'il est impossible pour un petit État comme le Sénégal de se développer. D'ailleurs, ce n'est pas une thèse nouvelle, puisque Cheikh Anta Diop avait écrit lors d'un fameux article en 1981 que le Sénégal a intérêt à former des scientifiques de haut niveau si on veut exister à l'horizon de l'an 2000. Et je crois qu'il avait raison, il avait une vision très très nette par rapport à la situation et que nous on a aucun complexe, on sait que ce que l'Américain est capable, le Français, le Sénégalais est capable du point de vue du savoir. Donc c'est pour cela que nous insistons sur ce thème-là, sciences, technologie et développement. Tout à fait. Voilà donc, professeur, pour finir à ces questions, qui peut y participer en fait? C'est ouvert à tout le monde, c'est ouvert à tous ceux qui pensent qu'ils ont déjà l'état d'esprit de mettre leurs ressources à la disposition des Sénégalais, donc tous ceux qui ont cette idée de générosité, et ceux qui veulent venir apprendre sont bienvenus. Aussi, il y a des ateliers, des séminaires, et ça sera le 27 et 28 décembre à Dakar, par voie de radio et par voie de presse, nous communiquerons le lieu. En tout cas, c'est ouvert à tout le monde pour le moment. Ceux qui sont intéressés peuvent aller sur notre site www.sununet.com. www.sununet.com et c'est ouvert à tout Sénégalais et voir tout homme, tout individu qui voudrait y participer. Et surtout, je veux insister que nous donnons aussi des prix pour ce qu'on appelle les prix, par exemple le prix de rayonnement international, culturel international du Sénégal. Touré Kunda l'a reçu, il y a d'autres qui l'ont reçu, il y a le prix des grandes figures citoyennes, on a donné à toutes les personnes comme Cheikh Hamidou Kane, Lamine Diack, Makhtar Mbow. C'est la reconnaissance qu'on fait aux Sénégalais sans tenir compte de leurs convictions politiques, simplement parce qu'ils ont inspiré, ils doivent inspirer la jeunesse. Cette année, il y a des lauréats comme Habib Thiam, Assam Seck, d'autres personnes moins connues, des gouverneurs de région, des gens qui ont tout donné pour le Sénégal. Et je crois que c'est des rôles modèles, comme on les appelle aux États-Unis. Merci beaucoup, professeur Mahamadou Lamine Sagna. C'est un plaisir de vous recevoir ici. C'est moi qui vous remercie vraiment très bien. En plus, vous m'avez donné l'occasion de rencontrer, comme je l'ai dit, mes jams là, les Touré là. En tout cas, nous sommes tonton Mokhtar Mbow bu baax a baax. Jërëjëf. Noo gisee 2STV yow? Oh, 2STV, c'est une excellente télévision. Aux États-Unis aussi, hein? Oui, je sais. En plus de ça, au niveau des images, c'est clair, précis. C'est l'une des meilleures télévisions, en tout cas, que je remarque. Hein, je ne suis pas grand connaisseur, mais je sais que les images sont très claires et nous lui souhaitons bon vent. Et voilà. Donc, et puis, félicitations à vous. Vous êtes très professionnel. Merci. Et voilà, comme d'habitude, vous devez participer au Homecoming puisque vous faites contribuer pour la diaspora. Merci pour tout. Merci. Merci professeur Mahamadou Lamine Sagna. Ñu ngi gërëm aussi bu baax a baax kii di Ismaïla Touré
jërëjëf seen wàll. Voilà. Merci aussi à Cheikh Tidiane Touré. Merci. Merci beaucoup jërëjëf et salut Sénégal. Voilà donc c'était bien sûr votre émission sur la 2STV. Rendez-vous bientôt sur la 2STV. Jërë ngeen jëf.